مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baad mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am contentement di ànd ak yéen ci sunu seen bi di Ndankhanar TV ngeen ànd seeg ñun ci ndénkaane koor tey nag ñu ñëw ànd ak yéen ci benn tomb bu ñuy wax juuduka fi ramadan maanaam yow jullit bi danga war a tabe dafa bokk ci jikko yi nga xam ni jullit bi daf ko war a làmboo yonent bi mosoon a jaar làmboo ko di ñaax bépp ku gëm yàlla mu làmboo ko ngay taba ci anam bu mu mën a doon waaye boo ñëwee ci weeru koor danga war a góorgóorlu nga yokk sa tabe boo tabe woon nga gën a góorgóorlu parce que weeru fulandi la xam nga tabe yàlla subhanahu wa taala moom ci boppam sax moo njëkk a tabe ci weeru koor wi jël weer wi def ko chahru ramadan weer wi far ay bàkkaar def ko chahru rahma weer woo xamante ni yërmande la weer woo xamante ni njéggal la weer woo xamante ni dalay goreel ci safara waaye weer woo xamante ni dafa làmb ay yiw guddi goo xamante ni xayru min alfi shahri mu def ko ci biir weeru koor loolu lépp ay xeetu tab la yoo xamante ni mu ngi bàyyi ko ci buur bi subhanahu wa taala mu bëgg jaam mi ci boppam it ñoom it ñu tabe lool ci biir weer bi xayru naas ki gën ci mbindeef yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu gënoon a tabe waaye li muy tabe yépp bu weeru koor ñëwee day gën a yokk tabe kaana rasulu sallallahu alayhi wa sallam ajwadu ma yakunu fi ramadan lu mu daan gën a tabe weeru koor day gën a yokk moo tax jullit yi ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a baax gën a tabe ci li leen yàlla dénk ci xeeti xew tabe bi mën na nekk ci sa alal mën na nekk ci sa xam-xam mën na nekk ci sa am-am mën na nekk ci sa man-man ba ci sa temps nga joxe si jokk ci sax mbokk gi loolu lépp ci xeeti yiw la macha allah la taqiranna shay'an min al ma'ruf bul xeeb dara ci mbaax kon fii la ñuy tënk suñu waxtaanu tey di leen wax walhamdulillahi rabbil alamin مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه اليتامى دفاع مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في